yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gan gi yeewi bay rendi ko fees ko yàpp ko lekk ko bëgg a toog ci suñu kanam di secrétu mooy coronavirus bi libération nañu coronavirus bi mi ngi bëgg a rakkaaju ci Sénégal ndax bi mu fi duggee ci weeru mars ak léegi mi ngi fii def lu dara jarul rey na fi juróom-ñaar fukki doomi aadama ak ñett démb ñetti nit faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi bërki démb juróom-benni nit bërkaati démb ñeenti nit mu di fukki doomi aadama ak ñett yu faatu ci Sénégal ci jàngoro ji ci diirub ñetti fan yi weesu l'observateur xëy weesu lim bi ba di ñu wax li mu jàpp ne moo waral ñiy faatu ci coronavirus bi tàmbalee sakkan ci Sénégal ubbil yéenekaay bi li mu gis moo di bu ñu nee diw dafa corona sajji xef gi ñu koy sajji xef maanaam stigmatisation gi moo waral ñu bari ci askan yi bu ñu coronawee du ñu bëgg a yëglu seeni kër la ñu toog di ko sooxaale ba mu jural leen musiba mbabba kumba soriwul li ñu journal Source A ne moo am ca Touba ne waa Pompier service d'hygiène ak Croix-Rouge ñoo bëggoon a suul ay nit yu faatu ci corona bi waaye daanaka dañu leen a toroxal lieutenant colonel Adama Diouf commandant des sapeurs-pompiers ne ñu ci journal bi seetlu nañu ne léegi bu amee ko faatu ci coronavirus bi ñu bëgg koo suul askan wi duñu may fu ñu yàq suñu nak dañu ñuy fitnaal dëgg gouverneur bu Njaareem di Gorgui Mbaye ni ñu ci yéenekaay bi li koy firndeel moo di agent yu Croix-Rouge yeeg yu service d'hygiène yi ak sapeurs-pompiers yi léeg-léeg dañuy ragal a dem ci kër di ko désinfecté kër yi coronavirus baa ngi koy tas Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne sëy yi tas yi réew mi dafa gën a yokk ci jamonoy coronavirus bi bu doon benn sëy mooy tas confinement bi tax na léegi ñoo nga ci juróom benn sëy yuy tas rawatina ci les jeunes couples ndax dañuy dëkk te xajowuñu ba tax na ci fitna lanteeg séparation rekk ci lay mujj nañoo am beneen date ngir ubbil ci école yi élèves yi war a defi examen journal L'Info nañu ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin mooy date bi ñu mujjee jàpp ministre éducation nationale di Mamadou Talla moo joxe xalaat bi ñu jëmmal ko démb ci ndajem conseil des ministres Vox Populi nañu li ko waral moo di dem nañu ba xam xel ne li jot na ubbi l'école yi mënatut a ñàkk moo tax ñu def ko rentrée forcée 25 juin loolee ginnaaw bi ñu njëkk ne ko jàkk sottiwul ñu ne ko yël banding fii suuf ñaari fan ci weeru juin léegi nag jàpp nañu alxames ji di ñëw ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ngir ubbil école yi élèves yi war a def examen ñu dem waaji seeni examen Libération Le Quotidien L'As Les Échos Enquête Sud Quotidien ak Le Témoin ñoom ñëpp xëy maase bokk ci benn xibaar bi mu di école bi alxames bii di ñëw yamook ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ci la ñu koy ubbiwaat ñu ubbi La Tribune gis fa beneen gis-gis bu mu amee ci yëf yi école bi ñu war a ubbiwaat Macky Sall mi koy def yéenekaay bi nee nañu doxinu Emmanuel Macron président bu France rekk lay doxee naar bu ndaw bi lu mu def ca naar bu mag ba la ko gisee ne Emmanuel Macron nee na ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin ci la ñuy ubbi école France yi Macky Sall na ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ci la ñuy ubbi école yu Sénégal yi doomu Sénégal bu nekk ci ñool ca France di Lamine Diack yéenekaay yu bari ci ñu xëyandool xëye nañu ko bokk na ci Libération mi ñu wax ne waa Ndiagéen di Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack ñoo ngi bëgg a bàkk Diack ndax tribunalu Paris sàkku nañu daan leen ñeenti ati kaso ngir Lamine Diack juróomi ati kaso ngir doom ja Pape Massata Diack Vox Populi ne ko yamu ca ndax I2AF ñoo ngi sàkku ndàmpaay lu toll ci ñaar fukki milliards ak juróom-benn L'Observateur nañu démb ca layo ba awakay partie civile bi fental nañu fa ñoom Lamine Diack way wudul fay ba faaw ndax nee nañu leen Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack tax nañu ba fu ñu déggati santu Diack ci àdduna bi xel dem ci corruption mu di guerre ak nduxum li am ci réew mi di suufu Sénégal si ñu caxat-caxate ak di ko saax-saaxe Source A nee nañu moo waral ay nit yu dëkk ca Géejawaay Yëmbal Malika ba Tivaouane Peulh taxaw nañu takku ba dëgër ngir xeex ko collectif aar sunu suuf aar sunu littoral def nañu ab plainte ba teg ko ci taabali directeur général impôts et domaines la si ne kaay nañu ñaari nit a ngi di kilifa ci réew mi mu di Abdou Karim Sall ministre de l'environnement ak Abdoulaye Timbo maire bu Pikine nee nañu forêt classée de Mbao lu fa lëj rek ñoom ñaar ñooñee ñoo ko lëjël ay ndaw yu nekk ca Mbao ñoo ne Abdou Karim Sall moo bëgg a jël fukki hectares yi suuf ca forêt classée bu Mbao jox ko Abdoulaye Timbo laas nañu mu di tuuma yooyu cellule de communication bu Abdou Karim Sall weddi nañu ko ba mu set wecc nee nañu Abdou Karim Sall taxewul laalewul ci loolee ñuy wax ci li ñu journal Source A nañu moo xew ci réew mi di Kenya coronavirus bi moo tax ñu confiné nit ña waaye ci diggante janvier gi ñu tàmbali confinement bi ak ci weeru mai gi ñu ko jeexal nit ña ñàkk lu ñu def ak ñàkk fu ñu jëm moo waral gune yu góor yi sëgg ci gone yu jigéen yi ba ëmbal ci ñoom ñetti junniy xale yu jigéen ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent 3964 Source A nañu te ca ñooñee am na ci ñaari téeméeri xale yu jigéen yoo xam ne ñi ci mag fukki at ak ñeent lañu am